Aji Sil maa ngi lay ziar. delloo ziar sama waa ji. ci loo nekk. maa ngi nii rek di daw rek aw maare. billaahi. naka jóg bi. sant yàlla ba alhamdulilah ñu ngi seere bu baax a baax a baax. mais tey jàmbaar xew la. yow depuis 17 heures yaa ngi fi. lan moo waral lool. mais ki ñu ko jëlee rek mooy le PDG Mansour Ba. ndeysaan. xam nga mu nekk nit koo xamante nit ku baax ku yaatu ku mën a ku neex a àndal tamit aussi. billaahi ku humble barki yàlla loolu xam ngeen ko c'est pas pour rien moo tax ma koy wax mais nit koo xamante ne la nit ku généreux la vraiment mu tëgg bis boo xamante ne bisa si biir bisi de ñaari produit ñaari xale yu mën bëre ñaari xale yu namante aussi muy ñang baalo mu boole kaag may guy combat spécial bi Petit Lo qualifié numéro 2 sànq maa ngi déggoon nga naan combat tarkindaay la yow si inspiration dëgër na non yow non maa ngi sa ginnaaw waaw kenn desul. maa ngi sa ginnaaw mais noo gisee lamp yi ñaari xale yu combat bi noo ko gisee. mais xam nga instant ñoom mën nañ ne ñu seen porte lamb lañ nekk ñoom ñaar ndax gis nañ ñang baalo voilà ñang baalo fi mu nekk ak fi mu bëgg a dem mbay guy gi moom ñëpp xam ne fi ñu ko doon teg ci lamb la ñëw ne carrément ma nekk ma foofu noonu mën na bëre am na mbooloo te tamit waaw ñàkkul jàppale loolu ñang baal noonu nga def loolu ci bopp ñun ay boy parcelle lañ mais juste dañuy wax juste à court ouvert ñëpp xam carrément que ni ñun parcelle lañ dëgg mais ñang baal na xam ne carrément que ni am na làmb kon borom moytuloo ñang baal ci combat bi loo koy moytuloo. lenn moom xam naa ko ñang baalo ci mbay guy gi mbër boo xamante ne du calculer non moom comme genre moom li mu entraîné li nekk ci moom lay ñëw jour ji ñëw wane ko mais ñang baalo il est résistant mbay guy gi nag na xam ne carrément mi ngi bëri ku soxla mi ngi bëri maanaam koo xamante ne nee na bi mooy première lambam boo leen seetloo barki démb bu ñu ko jëlee interview dafa ne carrément que rebelle bi mooy génn. Kon ñang baalo ak mbay guy gi tamit. ëppante doole dem ci lamb ji. ëppante doole. gëwuma ko ci. su ma nee gëwuma ko ci maanaam ñu bëri ñu ngi jox doole bi mbay guy gi. mais bu leen fàttali ñang baalo ndaama la te nekkul ndaama bu gàtt carrément moom lu mu entraîné day dugg ci boppam lu mu entraîné tamit day dugg ci moom. kon nga xam ne Mansour lu mu tëgg tamit daw na waar. non Mansour lu mu tëgg mais tamit. Petit Lo qualifié numéro 2. Petit Lo qualifié 2. Modou Lo. Siteu moo ñëwaat. man jomb naa de. qualifié amul lu mu waxoon Modou Lo. te leen moom jaaxal. qualifié nee na maanaam combat bi la ñu xam moom li mu nekkoon romb na maanaam nekkatul ci yooyu noonu. mi ngi doog ay bëre mi ngi doog ay nekk ci làmb aussi mais ki mi bëreel tamit. ok kenn ko mimal dara. doomu Modou Lo dina la. boobu xarañ loola. bu xeexee mu neex. bu bëree mu neex. dina naan. billaahi. gars yi dañu leen kii lañ jox foofu waaye mu ne ah bés ba dina xam ne. Petit Lo borom flèche bi. waaw day jàpp mu jeex bëree moom du day maanaam ci li nga mënee. la lay fekk ci duma la ci daan la. dëgg la xaw ma nag ba xam qualifié dina nangu loolu wala déet mais combat loolu rek grand combat la woon. dëgg la. loolu rek grand combat la Mansour Ba waay le 12 juillet maanaam ko tarre ni ko tarre nga tarre lu rëy waay. mais tey soo indee Petit Lo loo ko digal ci combat boobu. soo indee Petit Lo mu toog déglu ko xam na ni carrément que ni nag kay moo ko mag moo ko jiitu ci làmb waaw ku la mag ëpp lay sagar na toog déglu ko 3 minutes bu qualifié ñëwul Petit Lo bu ko fekkee foofu du ma ko daan ko. foote na bu ko fekkee du ma ko daan ko. parce que qualifié nekk mbër buy déglu. moom arbitre bu sifflé rek day xool nan lañ fi jéem a jógee maanaam bu ñëwee toog 1 minute 2 minutes 3 minutes ñëwul kon saa am na njàqare foofu noonu. bu ko fekkee foofu da koy ravager presque ko dóor rek ñu daw génn. leer naa la yaa mu jël sa waaj. may soo kontaan na. waaw voilà. Franc. waaw. tool yi bari na. moom. ñu ne yéen a ko tee bëgg leen ko joxe. ñu ne. gars yi ñoo ko ba yàq carrière am. lan ngay wax ci loolu. xam nga loolu. damay génn tuuti en avant parce que boo leen seetloo Franc dafa nekkoon ay situation yoo xamante ne situation yu difficile la situation yu délicat yoo xamante ne maanaam làmb gëstuñ ko woon mbër yi gëstuñ ko woon Franc fu daan taxaw mbër bu mu laajte daf ko naan déedéet wala mbër bu mu laajte daf koy naan duñ ko bëgg mais buñ demee ba tembare benn nit moo ñëw jël engagement ma muy le président Mansour Ba. dëgg la bu leen fàtte Mansour Ba moo njëkk a tëgg arène nationale soog ko Franc combat boobu jeex ñëpp di xas loo ñëpp di wax Alburax bëgg ko mook Ama Baldé Mansour Ba la wax demal bëri leen kon Mansour Ba nekku ci dynamique gu non Mansour Ba teewul Franc sponsor bi moo téye Franc gars yi bu ñu fàtte loolu sponsor bi Franc bi muy génn Tapha Tine dafa signé moom ñaari contrat léegi nag bu contrat boobu noonu jeex bi moo Franc moo Tapha Tine bu mu jeexee mu des moom ak
moom ak beneen adversaire kon Franc contrat sponsor moo ko tënk. contrat sponsor nekkul Mansour Ba moo ko téye gars yi nag nañ jéem a xam loolu noonu léegi nag Franc bi mu bëree soq ba pare Albourakh bi mu ko soxlaa dafa ko dem jox Franc Ama Baldé loolu ngar ngëm la woon Mansour Ba jël Franc livré ko Albourakh ñu tëgg ko léegi nag Mansour Ba dem ba nu mu tuddati Franc am 2 contrats moom ak 1xBet léegi nag contrat boobu noonu mu war a des benn combat léegi benn combat boobu noonu kan moo ko signé woon moom 1xBet du Mansour Ba kon Mansour Ba mooy le bon moo nekk daal bonne posture ku tëgg ko kon c'est pas question de affaire xëccoo affaire yooyu noonu Mansour Ba moo raw xëccoo gis ngeen ko bu génnee tey balaa génnaat déwén génnam bëriwul réseau am bëriwul waxam bëriwul moom Diop la xam léegi nag combat am bi moo maintenant daal si semaine ñu ne xaati nañ combat yooyu noonu. jaar rek leen daal. waaw d'accord loolu yëpp am na. loolu lépp am na. mais bu leen fàtte ni. xar day weesu mbote. Franc bi mu daan bëral di ko daan fu ne. daan na ko si armeria daan na ko sama néegu bàjjen daan na ko néegu tantam fu nekk. mais bu leen fàtte ni Franc boobu ak Franc bii. Franc bii. Franc bii. borom lañ droite. xaw ma li dina Franc bii. folu de. yow kon si xel dal la ci combat ak Franc ak Reug Reug bu taxoon si xel dal la ci. man Franc nag kaay nag man ci benn nit leen rek laa xam ne Franc lii nii buñ ko tëggee ñoom ñaar sama xol sama fit mën na di tëf-tëfi mooy Franc bu takkee jabar mais Franc bu takkul jabar daal boson Franc bu takku maanaam Franc bu takkul jabar nii moo gaa yi nii non wax leneen waaye waxuma rek moo dama ne Franc daal fenn laa koy tiite ñu ne Franc am na soxna moom soxna ba mun naa tiit mais Franc ak góor yàlla non man xaw ma Reug Reug mais ma ne ko fee ci interview jàmbaar bi passé sunu frère jëli ko jëli mu ne Franc ñim yàpp Reug Reug bokk ci ndax ba ko fa adversaire yi ko tontu woon ci waxoon yëpp da leen a génn tontu leen mais Reug bi bu ne ko dañu mën a génn bu leen fàtte ni Franc dafa yàgg mbapat waxuma la mbapat ñu ngi koy doog a seetaan nii Franc dafa doon génn moom kese kundu bot saagam dem ci àll di bëre barki alxuraanu karim France wala jàngee bëre sax billahi Franc dafa doon nekk dafa doon gis lu nooy loo xamante ne tëdd fu nooy la lekk lu neex mu bàyyi ko dem ci àll bi tëdd fu dëgër fu wooy kongu pour wan ne dafa tarbiwu làmb kon gars yi nag bu ñu ñëwee tey di am lu ñuy wax naan Reug Reug d'accord daanoon lañ bëri na ko daan cent fois mais Franc boobu ak Franc bii Franc mbapat ak Franc maanaam bii Antoine dim na jox ñoom gongle ñoom keneen ci mbalka mag ñuy toog ñi kii moo tax gars yi ne ñoom Franc xam nga ñoom Franc jaayam sil sama waa ji ay kontaan naa mais gars yi nag wuy ma bëgg naa ci yéen Boy Niang ñi def ragal ñi nañ ko jàpp ci gàllaaj non man suis sportif man du ma wax affaire jàpp gàllaaj du ma ne affaire ragal non parce que mbër dëgg la ne am na mbër yoo xamante ne buñ dugg si làmb mais biir gën dafa garaaw parce que alxuraanul karim mën nañ la jox lu leer nañu lu palpable nga téye ko sa loxo waxtaan ak say mbokk def lu ne nga arbitre nga dem ba si digg enceinte ba arbitre ne pare nga ne waaw fekk pare woo arbitre ne piip gisatoo ki ngay bëri xaw ma nu mu doon xaw ma ragul leen muusir saay non loolu lamb rek ay bëggante see moom muy muus ñun xoolal bu ko neesee na sangoo golo ñun ragaluñ loolu ñu passé lañ dëgg waaw karim ragaluñ loolu ma ne na sangoo golo na sangoo golo laa la wax ñu ragaluñ loolu billaahi waaye kenn luy jor mbalka mag lamb di diine du caaxaan nee na ko Reug Reug affaire du maa yow bu jël baay bi la jël baay bi dama ko ba léegi nii wax jee fi ne rek mais daf ko ne ba léegi duggagoo sama kër duggagul këram de mais ñooñu bu futtee ko rek xam nañu am nga sikkim wala amoo sikkim waaye nag rek da leen jàpp ñoom ñëpp daan leen ba fat ñu ko yor ñëpp den daan ba fat wuy ma ñii 2 ñii 3 ñii loolu kenn maase naw ko si arène ba waxal loolu kenn maase naw ko si arène ba wuy ma man laa la wax xam la laa xam ñu ne Franc ak nanga ak diw mais Franc ak man ragaluma Franc ak mindeef ragaluma ci kenn nee naa la Franc kenn laa ko ragal mu ne Franc takk na jabar parce que man wóolu nga Franc lu ko mooy moom
ak mindeef ragal ma ko bu ñu neexee barki alxuraanu karim ñoom ñëpp ñu takk seen ngemb ci benn takku seen Franc ñoom ñëpp daal. jàpp nga ne daal combat bi Mansour mën na ko taxawal incha allah. non incha allah ñu ngi ci dox yàlla na si yàlla def jàmm nag. waaw yàlla na si yàlla def jàmm. nañ dem. waaw léegi yow bëgg wax. waaye ne ci bakkan yow. waaye kii dama bëgg a. waaye ne ko léegi la bëgg wax na ko fa la de. man soo doon naa nga nekk ñëw kay. nekk ci rek 8 minutes nag mën na 8 minutes teel xam naa ne am nga 8 minutes mbokk internet yi mbokk internet yu Delta 221 TV ak mbokk internet yu xam kaa bëgg woon vidéo acca mais sa waay kontaan naa nag. waaw mais xale bëgg yow. mais kii su ma juumul oto bii di dugg. waaw oto kan la kii su ma juumul. waaw est-ce que du borom kër gi. waaw niru na borom kër gi. niru na borom kër gi. waaw niru na borom kër gi. sama berger allemand yooyu. waaw yooyu ay berger allemand. ay berger allemand la. man maa ngi ci dégg tur yooyu sax ay berger allemand. waaw du ay genre tur yooyu. genre tur yooyu dafa xaw a kii. mais sa waay tey noo jàngatee làmb. non làmb yu neex ah. waaw làmb bu nar a neex. dëgg yàlla parce que. ñaari naataangoo lañ ñaari génération lañ moo tax lamb jooju lambu ngarmi la épreuve de force dina fa feeñ lambu guerrier dina fa feeñ ndax ñaari jàmbaar lañu ñang baaloo du dooleel kenn ginnaaw waaye mbëgg yi jàpp ne ko taxaw ci kanam mu ëpp doole moo tax lamb jooju force day neex waaw mais ak noo jàngatee sorti Petit Lo bi nga xamante ne ni tey moom la mujjee def barke dem moo jaay waaw Petit Lo ndaanaan la Petit Lo dafa bokk ci relève parcelles yi Petit Lo dafa nekk ci bokk ci yaakaaru lamb yi Petit Lo bàyyam Modou Lo dafa am ci moom yaakaar Petit Lo lamb da koy bàyyee xel Petit Lo li war a nekk ci moom bu newoon ci moom ba tey passé na fii ci lamb lan moo ko manqué mbër la bërekat la mais ginnaaw gi supporter yi moo xaw a des tuuti ci problème loolu ko tardé ci lamb non Petit Lo am na mbooloo de. non loolu dama ne loolu. maanaam gisoo sortie bi mujjee def. dama ne la boo xoolee ndax moroom yi bàyyi. maanaam mbooloo bi daa yéex a ñëw. soo xoolee mbooloo bi daa yéex a ñëw. waaw moo tax. kay ba mais mbër dax koo bëre parcelle. mbër gënu ko assuré parcelle. non boobu temps xamuñu ko woon waaye léegi. xam nañu ko mbooloo bi mbër gënu ko doon daanaan. ba bam di wax ba bam mu def naa Petit Lo lekkutul booy kenn. ba mu ko wax dafa yàgg. da ngay xam ne Petit Lo mbër la nga dem fekk ko entraînement gars yi. mbër la kon parcelle nañ ko jàppale. nañ ko doolee jàppale di ko wuyu ci ay bisam. léegi mun naa ne li Modou Lo di indi la Petit Lo di indi. loolu mooy yoon. combat bi passé nii gis ngeen li nga xamante ne nii. Petit Lo daane kenn xajul parcelle. maa nga fa woon. même jour lamba ja. kenn xaju fa kon na ko gars yi jàppale. daanaan la su bëree mu neex su feccee mu neex. ay këm yi dajal tarkindaa bu ñuul. doomu nday Siteu. doomu nday Reug Reug. combat bi daal. ak mun nañ ko jël teg ko ci Siteu ak Modou Lo rek. waaw loolu mën na demee noonu mën na ko teg foofu waaye ñaari mbir dañoo am ku ne daa am différence ñaari mbir ñu mag yooyu am na différence kii doon na bàyyam mais qu'est-ce que kii doon na xar doomu ndeyam kii doon na bàyyam waaye est-ce que kii doon na waayam ja dernière sortie bi mu mujjee def le nee na moom erreur yi mu doon def moom ko li fay bi ngay wax waaw léegi nag moom bàyyi naa def erreur léegi mbër bi mooy ñëw kon Petit Lo kan moo war a ñëw moom bu mbër mi da ñëw Petit Lo bu ñëw lan mooy ñëw Petit Lo plus la baaxut ci gaay waaw Petit Lo plus baaxut ci gaay lu leer laa lay wax ok léegi waa ji genre ak réaction ak bi mu def léegi ci diggante ki nga xamante ne ni tey moom moo di Franc ak Reug Reug ak ban jàngat nga ci am non si dafa xam lamb dafa yàgg ci sport di suivre lamb di suivre ñootaan ni lépp mu ngi ci lu passé xew la mu ngi ci biir moo tax yi li mu wax ne du ma bett si moom quoi waaw. ok léegi yow tey jii ak noo jàngatee ak diggante Franc ak ki nga xamante ne tey moom moo di Reug Reug. non Franc Reug Reug bu taxawee combat bu neex la. mais damay wax ne Franc moo woon. ak Franc mii du benn. faaw Reug Reug xam loolu. lan mooy différence bi. doole ji yokku na. bu dee doole moo leen ko fi mu toll nii. bu dee doole rek mbër ci lamb moo ëpp doole. Reug Reug lamb ji fi nii ku ñuy teg ñoom Franc la ëpp doole macha allah. waaw lu waral loolu yow tamit dem day. non dafa bëgg dafa gëm li muy def fowut folowut. Franc dafa bëgg li muy def folowut ci lamb. mbër yi ma gis ci lamb ji yëpp macha allah moo ci ëpp doole.
moom Franc. te fu mu ci jëflanteel nga xam ne nga jëflanteel ak mbër. wóolu nga Franc de. non damaa xam ne daan ko mbapat ak daan arène du benn. Serigne Ndiaye 2 bu Fass. 7 fois la daan Doudou Sané mbapat. Doudou Sané musu ko daan mbapat. mu ñëw arène Doudou Sané ko Doudou Sané def. benn voyage la ko def. waaw kon bëre mbapat ak bëre door du benn de. ah boo nekkul benn. non du benn. du benn ah mais Reug Reug yàpp na ko daal. ah Reug Reug yàpp na ko. ah yab na ko de waaye combat bi taxawagul. Reug Reug yàpp na Franc. ah ma ne combat bi taxawagul rek. Franc moom bu combat bi xasee ba taxaw. jàmm jeex. lu leer laa lay wax. Franc Ndiago Reug Reug. Franc daa ko ñu la xam daal bu arbitre soufflé jàmm jeex laa la Franc foo mën di fekk da la fay fekk foo mën nekk da la fay fekk. mais est-ce que Franc est-ce que actuellement nii est-ce que war na jël Reug Reug nga yaakaar. Franc daa am ku muy moti lamb Franc bu ñu demee moti kenn ci lamb yow mu bàyyi la. ok léegi ñuy wax naan ak Franc moo raw Reug Reug nag. Franc moo raw Reug Reug. waaw moo ko raw ci lamb parce que lamb Franc ci dafa am ci lamb lu bari Franc di compétir daan adversaire yoo xamante ni da daanul leen Reug Reug adversaire bu mel ni génération Franc kenn rek la ci daan muy Boy Niang barki dem. ok léegi Franc dafa échoué ci sagesse. ok léegi Franc kan la daan koo xamante ne ni tey Reug Reug daanu ko. Franc kum daan. koo xamante ne nii Reug Reug daanu ko. non Franc kum daan Reug Reug daanu ko amu ci Franc ak Reug ama rek amuy ama Tapha Tine Bombardier ñoo ko bokk Sokh xam nga ñooñu moom laa ko wax nii loolu laa ko wax nii. benn VIP bu dëgg rek neexee Reug Reug amugo benn VIP boo xamante ne mën nañ ne kii nii ci VIP la bokk bëri naa moom duma ko daan ko nañ waxtaan nañ waxante dëgg Sa Thiès daf ko daan bëreegul ak